neex bi mu neex ceeb bi sax man lu ma jaaxal ci ceeb nag koor lay gën a neex moom loolu da nga may yéem ci ceeb ma gaawantu balaa ñaari dof yi di ma fekk ma di ma xañ sama lekk bu neex ah kii bi saw pulaar waaw papa dërëm borom nag ak néew da ngay yàq koor de xam nga loolu waay yàqkatu koor nga de pourtant déedéet pourtant déedéet yow de ndeysaan nii la de àdduna nii la yéen moom yàlla dafa def ni weer bi noo def rek ngeen faagaagal ci juróomi fan waaw loolu moom yàlla leen ko tegi waaw je nature damaa woor yow it damaa woor waaye ceeb leen danaa la ko xamal ceeb bii bi muy bees baax na de yii ceeb bi boo ko gisee kay nga xam ne bi muy bees ceebantuwul sax dafa neex macha allah instant yi maa ngi yëg lu neex déggoo maa ngi naan maa ngi profité ba ñaari ndox yi di ñëw barki ñëwee yàqal ma dafa dem te nga ñëw añ yaay xool ceeb bi rek non naaju bi laay xool naaju bi position naaju bi ah non position bi laa doon xool rek daa xaw a déréglé wu quoi xoolal Dakar ga fa ko waay gis nga ni mu baaxee non ceeb non yàlla moom moo damaa war defal rek am rek jeex na de ceeb bi sax na de yow yaa ngi bàyyi xel kër gi kenn nekk réew ma sax kenn gisu la waaw ku ceeb li sama tante def yu baax yi saf na de sama umpaañ rek doo ko bee grave lii lay def ak yeneen am waaw xamal leen de barke yonent bi bi muy bees loolu laay wax léegi nee naa ceeb xam nga rek moom ma ci gën a neex man ceebu koor laa gën a yàqal ci ndax ceebu koor guub ga may àndal xooñ nga nag ardo ceeb ngeen nag yii ceeb bi dafa saf dama suul sax waa naajo gi moom xanaa naajo maatam la yii ñëw xam nga ni pël yi ñooy def yu baax yi non naajo gi moom maatam rek la mën a jóge yéen pël yii ni ngeen bëggee lu baax te bëgg lu neex dañuy def lii lañ fi am kuy dund da ngay def yëfi kuy dund mais nag xoolal ku amul jabaru pël amoo dara loolu nag waaye rafet moom yàlla dafa ñëw ba ci pël yi rek jox leen ko ak wax ju neex ak wax ju neex ak daal ay pël kenn du ñëw man daal yàlla waroon na maa jox jabaru pël rek barki Rasulaay waaye yàlla boole la ak sa wus gi ah ñuul ba mu ne dar bari histoire barki Rasulaay noonu neexul ba neexul waaye pël yi ñoo ko yor waaye sëñ Cheikh nag loolu la ko wax de ndax sëñ Cheikh nee na foo fekk ñaar nit ñuy xuloo wala ka ci gën a naqari ka ci gën a ñaaw nga dóor ko ndax moom mooy gën a naqari looloy dëgg jëm moo tax sa jabar lii rek la mën a saw ku la ardo borom nag ak neew barki yonent bi yéen a moom réew mi de la ilaha illallah barki Rasulullah ah saay naka bu yow da ngaa réew del nuyoo bu yaa ma gën a réew del nuyoo bu yaa ma gën a réew nga réew torop neen def ça va yoon nga waaw Dakaru Njaay ari njeen Dakaru Njaay Masamba Fatima Kumba Samba man xibaar bi nga tekki jóg suma jabar ji nga yubal déggal man yàkkamti nga te nga ni te alarba alkamis la sa ngay jabar boo ko waxul duma ci dëgg jëlal sama wàll ci gi daal bi mooy suma daal xanaa wóoroo leen ngeen nekk fii di way nii rek déedéet xam nga way boobu boo wooree bul way soo ko gisee déedéet loolu yàqul koor xam nga lu tax yàqul koor am na yoo xam ne moo gën a naka fara gara deli La Fraîche,
di ngeen ma wax boisson la de waaw waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yu nekk ci bouteilles yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche muy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. loolu moo gën a yàq. waaye woor tamit rafetul ci weeru koor. dëgg la kay waaw d'accord Ndumbe. woor bu heure bii di ko yàq ay waaw way. xam nga déedéet nit des fois émotion de jàppa ko. mu way. fekk sax warul way. yaa ngi dégg. dëgg la loolu la. loolu la. sant rek ñoo ngi tey daa xaw a tàng de. man kooku tey sama de. sama fi mu ne nii man 19h jot ba ma dog fi mu ne nii laa yaakaar. tey daa xaw a tàng. koor gi tey dafa métti na. daa mel ni koolee bu tey sa bu tey moo gën a métti. non moo ci gën a non koor gu mel nii musuma koo woor. waaw. laa ilaha illallah. loolu ba day métti de. ni nii kay moom saay. barki yonent bi koor gaa ngi métti. Sénégal kakaaw mu ne nag dëggal na fit. dafa ñëwee wala daa ñëwee. ndeysaan. gis nga yàlla dafa garaaw. moo tax gis nga xanaa moom ngay jaaxaan di saw ni saw loo kenn sa bopp ngay saw olof a ko wax sa bopp ngay saw nu me léegi na fi rek ada mo wax la kaare ndeysaan ndeysaan yaa fàttaliku seen kool ga suñu kool daaw bi. waaw bi war a dal bi war a saxal ceebu xonk bi. waaw. yaa ngi fàttali. koroog daan neexoon de. waaw fekk naa kay. te xoolal li gën a garaaw ay carottes yu rafet ak ay ñambi. ay amu bëgg carotte. xaw ma ci dara tax. amu bëgg carotte. ceeb sama ceebu démb bi. sama ceebu démb bi. bi ma sama jabar toggal bi. yéen moom da ngeen a siis yéen bu ngeen toggee ceeb bu neex dee leen woote yéen it. dee leen woote. yow sa ceebu démb maa ngi ci bëggoon a ñam. maa ngi toog fii mu may xeeñ ma bëggoon cee ñam. yéen du ngeen woote kon su noonu ko alaamalee nag. ba léegi may wax ak yow. Dóoram. Dóoram. kaal den tant Allah tan tax nañu wax rek te yàlla tax. Dóoram sama ceeb lekkuloo si. woowu ma la man laa wax. mais daje woo leen si beneen rukk wala ngeen daje si beneen bayal. nga lekk ceeb bi. ceeb mun ngaa waat yow suma ceeb. yàlla xam na ne yow sa ceeb lekk ma ko ndax woowu leen ma démb. woowu ñu la waaye woowu leen ma diggante démb ba. woowu ñu duñu woote de. duñu woote Dóoram diggante démb laa wax ak tey. diggante démb ak tey ba si heure bii ñu nekk nii. mun ngaa waat sama ceeb ñamuloo ko bu fekkee waat nga sama ceeb ñamuloo ko man mun naa waat fi sabilillah wallahi talaahi ma ñàkka suma ndey suma baay sama njaboot yëpp soo lekkul ci sama ceeb bi waatal yow. ceeb bi nu ma ciy lekk. yow géntoo di lekk ceeb xaw. ceeb pël. géntoo di lekk ceeb pël. pël yi dañoo wan togg de. yow géntoo fël di la saxal ceeb. waaw. waaw bii de léegi mu àgga. wala jandeeroo ko tamit fenn. yow géntoo di leebe am jawul fël. waaw. koor gi daa métti tey de. léegi Dóoram bàyyi leen rek xam nga mag. day xalaat. koor dama métti tey nag koor tey daa métti càng. ñaaki ban heure may leen ko mu xalaat. may leen ko mu xalaat. 19 heures jotagul. Dóoram. non xalaatal. fa yàqam ci 19 heures jot waaye dafa woo koor gi daa métti Dóoram. waxal rek waxal. aduna bi mi ngi saasi de. couleur bi mi ngi saasi. ardo. yow bu fekkee mënoo woo. Dóoram waxal. a ñaamaani mbaaram mbiib lekkuloo sama ceeb. mbaaram mbiib. sama déedéet sama ceeb man sama ceeb. amul ku la ko ay sa loxo yi ni ñu koy def nga wuyu. wala ay loxo yi. yow lekkoo si ceeb sànq léegi seen ñu la nga lekk si ceeb léegi. paa bu toll ni yow mu kalaf bu toll ni yow. léegi bul dóor baaxul si yéen
bu leen ko dóor non moom kay dañ koy mën a waxtaane fii ñu petit cas wax benn yoon ñu wax ñëpp na wax wala ñëpp yëg ko léegi jeex na léegi moom daf fi woote woon réunion fii ne dañuy war ci jàmm ak jàmm da nga ku kala ko ni moom ci gars yi da laa sexal mooy da laa sexal ci xool sexal lekk nga ci ceeb wala lekkoo ah halay la et pour ndumbe yow ay ndumbe bàyyi baal ko te yàlla tax am tan yow nga lekk ceeb boo ko joonee sa plastique heure bii day li mu def nii ñun ñoo ko waroon def waa léegi jeex na premier jour koor fii laa lekk mburu mu woo ma mu ne lu ma waxu da ko fàtte bis boobu muy lekk ceeb kon ngay lekk ceeb heure bi jorom moo ngi sax jorom fii war nga fi lekk ceeb moo ngi sax jorom bata joolaa bi bata joolaa bi heure war nga lekk ceeb heure war nga lekk ceeb yaa fi lee ñoo fii jorom heure war nga lekk ceeb ana waaw yàlla war nga lekk ceeb yow yow yàlla woon ma war nga lekk ceeb bay jàmbur yow voilà doo xool ko lekk ceeb bi lekkul ceeb bi man lekkuma ceeb bi asawaay daa yo kala daal ndox damay naan tey yow da fu la daal ate fii seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.